ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné ko moom rasulillah Cheikh Saad Bou nee na daana sànq suuf bu duubu jëmam ni zaati zaati ñen jëmu jëm yi moom rasulillah yàlla ko jéel mu déewul kenn na ko lan na ko ëllëg dinaa la jox lu ma joxul kenn moom Seydina Muhammad bu nee na chaque waxtu set jamono 7 heures téere yàlla bii du alquran day gën di rafet téere yàlla bii du alquran day gën di beex day gën di neex Cheikh Saad Bou nee na lu xew dina xew waaye lenn mooy bees ak jamono 7 heures ñu ko lan la muy téere bii du alquran karim Muhammad ne rasulillahi wa moom almuraadu moom la yàlla namu ñu tamit àll ci amal bi lépp yëpp moom Seydina Muhammad tànge yàlla moom la ko jox moom rasulillahi bu nee na Seydina Muhammad mooy lamb bi nga xam ne moo leeral adduna moom rasulillahi Cheikh Saad Bou nee na Seydina Muhammad yawmal qiyaamati kum amul perte bi moom rasulillahi Cheikh Saad Bou nee na Seydina Muhammad walladi u'tiya maa yashaa'u yàlla neewal na ko fii ci àdduna wa allamaka xamal naa la maa lam takun ta'lamu lu kenn musta xam waaye du leen fii ci àdduna fadlullahi ngëneelu yàlla di sokk di yokk ci rasulillahi moo tax Cheikh na Cheikh Saad Bou ne ko xamal naa la yow Seydina Muhammad lu ma xawal kenn ci moom rasulillahi walladi u'tiya maa yashaa'u wa lam talid lisaan Cheikh Saad Bou nee na huwa moom rasulillahi alladi mooy nga xam ne u'tiya maa yashaa'u yàlla ko jox lu mu joxul kenn moom Seydina Muhammad Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na yàlla waat na diggante asamaan ak suuf kenn dootu jug ku mel ni Seydina Muhammad ci ay ngëneel ci mbaax ci teraanga ku mel ni rasulillahi kenn dootu ko sugu jug Cheikh Saad Bou nee na yàlla bind Seydina Muhammad yemu ci yàlla sopp rasulillahi nag doy na ci teraanga doy na ci mbaax doy na ci moom Seydina Muhammad ñu gëm Seydina Muhammad ëllëg seen fay mooy àjjana waaye ñu ko wét ëllëg seen fay mooy safara mooy wax benn ci alquran yàlla ko digal ci alquran ndax yàlla ni képp ku toppul diina Seydina Muhammad ëllëg yow na xewati perte nga Cheikh Saad Bou nee na koo xam ne yées nañu ko kan la mooy koo xam ne toppul Seydina Muhammad nee na fa kaana doy na xasu ko sa tër yow rasulillahi suru di zaat yow yaa ngi xam ne yaay seen tër nee na tàng yëpp yàlla kenn la ko doon mooy Seydina Muhammad anta yow rasulillahi zinatu samaa'i yaay leeral adduna yaay leeral alaxira koo xam ne yees na bon na kan la képp koo xam ne dañu toppoo rasulillahi naan man lam yaraaka sayyidul akwaan képp koo xam ne dañu juróo diina Seydina Muhammad ànd ak moom ci mbaax dana sëkk ci teraanga yàlla wax Seydina Muhammad na ko jox naa la jikko ju gën ci jikko yi moo tax borom xam-xam bi ni wa izaa ruzqta qalihatan muqallatan faqad iktasaaka muqallatan azzaaqi bu ne yàlla wërsëgalee wërsëg bu gën ci wërsëg yi ñu ko ban la mooy jikko ju baax te jikko jooju yàlla ko jox Seydina Muhammad wax mel na ci alquran yàlla ko indi jox ko Seydina Muhammad ci biir alquran Saad Bou nee na yàlla tëgg Seydina Muhammad ci biir alquran yàlla ko wax ju rëy yàlla ni ko innaka la ala xuluqin azim yow Seydina Muhammad sa jikko dafa rafet yàlla nee na Seydina Muhammad tëggal naa la waaye waxuma la Abdullahi mooy ju waxuma la Amina mooy sa yaay dama ne yow Seydina Muhammad sa jikko dafa baax nee na ko yow Seydina Muhammad sa martaba bi nga am lenn mu la ko mooy tàng mooy yiw moom rasulillah Cheikh Saad Bou nee na jéggi na traversé nañu ko ku jéggi mooy Seydina Muhammad dafa ànd ak Jibril moom rasulillahi dem ànd ak moom yàlla na ko benn mission moo am yow yéen Yàlla Muhammad wax ma lan nga bëgg mu ne ko li ma bëgg su ëllëgee laa koy wax mu ne ko lan la nee naa la bu ëllëgee yawmal qiyaamati ana awwalu naas hudan izaa bu'ithu wa xaadimuhum izaa wafadu wa ubassiruhum izaa ya'isu yadkhuluuna miftaaxul janna yawmal qiyaamati maam Cheikh Abdoul Aziz mooy njëkk a dekki waaye yàlla nee na ko leen rek bëgg mun ko sant ko loo ma ñaan nga jox ko mun ko leen laa lay ñaan mooy képp koo ko mënal Seydina Muhammad tàmbal ko dugg dina àjjana seet si leen yi fa mu yegg ci teraanga fa mu yegg ci yow xel doot fagat moom Seydina Muhammad yàlla ko déetul mu déewul kenn fan la amee subhaana alladi asraa bi abdihi laylan mina al-masjidi al-haraam fa mu yegg ci
teraanga fa mu yegg ci yow kenn musu faa yegg moom. nee na Seydina Muhammad matal na sharia matal na xaqiqa matal na lépp lu mën ci lool. yàlla ko dégg loo xam ni kenn dootu ko xam ku dul moom ak yàlla moom si. loolu kaw na ci xel kaw na ci mbaax kaw na ci teraanga. sax bu bàyyi na loolu nee na yaa xaba ak a baax zaka nabi bi yéen te ak bu bëri ay teraanga. ku mel ni Seydina Muhammad dootul amati ci àdduna dootul amati fa ñu jëm mooy yow. Cheikh Saad bu nee na ak a baax ñu ko ban muy bi yéen te bu bëri ay martaba. bii kenn dootul mel ni moom fii ci àdduna kenn dootul mel ni moom ca la. Cheikh Saad nee na yaa ngi dañuy ak dañoo xool man sax la bi kun ko nekk toogal yaa ngi suuf daal la Seydina Muhammad. dalal ko ana man sax la bi ma nekk suuf daal la Seydina Muhammad may jaar ànd ak moom. ba liggéey yaa ngi taxaw ci biir àjjana yow Seydina Muhammad Cheikh Saad nee na kullu nabi yow muy baax nga sax benn yonent moo am yow la caama ji benn yonent mooy yow nga ñu ko gàll muy Seydina Muhammad. ñoom ñëpp Adama Nuuh Musa Isa ñoom ñëpp ngeen Seydina Muhammad tey bu yow mu ñaaw. Adama dañ la war a kaayam mu doon a am Nuuh dañ la war a kaayam mu doon a am kenn rek mooy la moom mooy maam Cheikh mu kenn dootu muy gul Seydina Muhammad. yàlla dafa ci teraanga ñu yàlla dafa ci teraanga dafa ko kenn ku dul moom Rasulillah. moom Seydina Muhammad moo am wasiila boo xam ne kenn am ko fu mu yow rek am lay doon. kon li may Seydina Muhammad da nga naan ko yow yaay sang yow Rasulillah. mel ni moom kenn dootu ko lim ci mbooloo mi mel ni moom kenn dootu ko ndax yàlla ko jégal loolu. Cheikh Saad bu ne bu wala Seydina Muhammad du ñu ko baa ñuy sujjóotu. Cheikh Saad bu ne bu wala Seydina Muhammad du ñu ko wala ñu sujjóotu. ndax loolu waral yàlla ñu sàkk yàlla ñu bëri ci daraja Rasulillah. soo ko amee yàlla nee na maa ngi ko joxee ci daraja Seydina Muhammad. Cheikh Saad bu ne ku mel ni kii ci mësëb bii wala ku mel ni kii ci mësëb bu ñu ci jot amul ma mooy Seydina Muhammad jiitu nañu ci ay jiitu moom Rasulillah yi. waaye bu jàkkaarloog yàlla yàlla déggul loo xamante ni déggul kenn kooku ñu koy nit dawale ñu def fii. Cheikh Saad bu ne waaye Seydina Muhammad dañu koy dawale ñu def fii. Cheikh Saad bu ne yàlla gëm Seydina Muhammad ci biir ak ci biir moom Rasulillah. Cheikh Saad bu ne yàlla jégleel na Seydina Muhammad lu mu jégleewul kenn. yàlla woo Seydina Muhammad ci kaw ànd ak moom na ko tey laa loo xam ne mosu ko wax kenn moom Rasulillah. waaye fa kaale nekk na moom Seydina Muhammad aaliman bi sil alamin képp ku sikkee yàlla ko ne moom Rasulillah. yee Seydina Muhammad ànd ak al bu xam ne ko yéege ci kaw asamaan fekk ko moom Rasulillah. mu wéy mu ngi boo xam ne ngi ne tëyee. Seydina Muhammad lépp loo xamante ni bokkaale yàlla la. kon lii mu wéy ci biir téere bi di Alquran. Saad bu ne yàlla melal na Seydina Muhammad mu melal lu kenn moom waaye Seydina Muhammad sax la bii nee na dootul amati ci mbindeef yi. Saad bu ne Seydina Muhammad weesu na ku mën doon moom Rasulillah. Seydina Muhammad kuy jiitu yaa ko jiitu yow Rasulillah. moom Cheikh Saad bu ne maa ngi ànd ñu ci Seydina Muhammad. Seydina Muhammad jiitu na gaa yi moom Rasulillah. Saad bu ne allama mu xamal na ko moom Seydina Muhammad ulumul anbiya bi ci jiitu yi. ku ni xam-xamu àdduna yàlla kenn la ko dee muy Seydina Muhammad. Cheikh Saad bu ne yàlla xamal na Seydina Muhammad xam-xamu anbiya yëpp moom Rasulillah. moo dem Isra laata moo dem Ihra yàlla xamal na Seydina Muhammad lu mu xamul kenn. nee na yàlla xamal na Seydina Muhammad xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin la. Cheikh Saad bu ne yàlla xamal na Seydina Muhammad xam-xam boo xam ne lu mu ci doon ci xam-xam yi. Cheikh Saad bu ne fakam ak a bëri waaye fakam ak a bëri moo isaati ak yii ay kéemtaan yi yéeme. yii ci ay màkkaw yi ci ay
كامل يكون من سيدنا محمد تيمي في أرض خافه من كامل بكامل كل شيء أبونا يوم القيامة تمن يوم رسول الله يجيك يوسف نبي إلى ما مطلع أبونا سيدنا محمد جيبنا يرتيم رسول الله يلا خيرنا من دار لأنه هو سيدنا محمد خير الأنام من دخل كل يرتيم سيدنا محمد مولدين داخل لخير من دار أبونا صور يلا نمدر إيك خمد المدعو المسيدنا محمد الخير يمتك النصر أبونا صور إيك سيدنا محمد سيدنا يحكم كل رسول الله درب شبيه بالخير شمس أبونا يسنا قلنا طحن من أصحاب أبيه أنه يسر من لم يقل سيرته نبيا شمس أبونا كل يسمع إيك خمد الدنيا يدعو سيدنا محمد حتى فيكم كفنا أبونا يا الله جيدا سيدنا محمد تباشي منكرون كل نبي في شروط خطأ لمن يوخ آدم نوح موسى عيسى كيف ينزل من سيدنا محمد من نور أنا ما فضلنا من فضلنا يا الله خمس سيدنا محمد ويمشي على جيدا رسول الله من الإكرام والملا يذكر ينتعقون الدنيا سيدنا محمد أن يوم ويوم جميل حسن خلقا خلقا بلا تكليش أي ما تبكين ركوب اليوم سيدنا محمد لدي فقر الذي قد اخترى صعب بينين الله أم تتاعي الله أم تيوم يقع يا رسول الله وإذا أصابك بالتقى من الكلام ما تبكين سيدنا محمد يا رسول الله إليه فتنتمي والتقى رسمت البقاء من بعد السماء ولا للغرب الذي هو المنى رجع بالعيبة فاجدع بالله أمن حبا سمعني بارن بما فكان ملجأ من المقاوس سمع سمع فجر العناية فالخذ لنا على أخشى الخايا سلامي لخبرة الدموع وقال بالألوم والسرور لقد يدع من لم يفات ولم يكن وافرة خير الأمم تظله خمامة سخر ما لها من خبير خبير سقط راسي بالإنسان ما وهي الإثم الأنباء سقط ماذا لما في ليلة بأرتبا سبقوا لنا بالعجائب وخضع آيان بالخرائب تساوه لا يستطيع الأب يسعى كان الحد حكم سليمان أكرم به والبشر لقد جاءكم رسول من انفسكم خير خلائق الانطلاق هو ابن عبد الله باتفاق ذاك الذي عليه فمن يخالفه ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné